الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم تنزيل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم السحر فليصم ومن كان مريدا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم الأسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون أما بعد mbokk julit yi ñoo ngi denk suñu bop di len denk ragal yalla top ay ndigalam moy tendiko ay terem suñu khutba tay da fay wiyel khutba biñu tambali won ci aljuma ji wesu muy kayfa nasta'id li shahr ramadan naka lañuy wajale suñu bop jëm ci wéru koor kenn ci ñun ku ci nek bo dé sentu gan ha da défarat sa togaay kër ga da ka yéssalat féké ni gan gu tedd la ci yow kon gan gi ñuy sentu dañu wara wajal sétal xol yi mo ci jitu ndax gan la guy indalé ay yiw yi nga xamni ñun doomu adama lu ñuy bare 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 mënu ñoo seddo yiw yi ba mu jeex kenn ku nekk mën nga ci liggéey sa aljanna liggéeyal ci sax sa mbokku julit aljanna sahaba bu ñuy wax salman al-faris dafa netteli ni yonent bi ci benn khutba ci jeexitalu weeru saban muy weeru baraxlu yonent bi niñu yen nit ñi qad azallakum shahrun azimun mubarak yalla de yewenal na ci yeen ben weer wu mag muy weer wu barkel yalla bamtu ko ci alquran ni shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan muni ci weer wi di weer koor ci la wacce alquran alquran ñew nek njub nek li len di ummat ba duggal len aljanna yalla wax ci alquran ni inna anzalnahu fi laylatil mubarakah inna kunna munzirin ma wacce lima wacce ci guddi gi nga xamni guddi gu barkel la hadith bi netele ni shahrun fihi laylatun khairun min alf shahr ben guddi mi ngi ci wer wi mo gën jooni wer suñu borom waxat ci alquran ni inna anzalnahu fi laylatil qadr ma wacce ma dogal lamay dogal mu andak li nga xamne alquran bi ma wacce ko ci guddi gi nga xamne lepp luñu dogal fa lañ ko dogalé suñu borom ni wama adraka ma laylatul qadr kan mo lay xamal nang guddi gogu nga xamne guddi guñu dogal la muni laylatul qadr guddi gogu ñu dogal khairun min alf shahr guddi gi dafa gën jooni wer tanazzalu malaikatu ruhu fiha mbole malaaka yi jot ndigalu borom bi de nañu wacc ci guddi gogu andak jibril alayhi salam hatta matla al fajr min kulli amri ci bepp mbirna lepp lu way di def ci guddi gogu malaaka yi dañu exsi ci yow andak jibril nan la salamul hiya yalna jam yalla nek ci yow hatta matla al fajr ba fajar khar hadith bin shahrun sansa allah siyamahu farida muni wer wowo yalla dafa faratal ci wer bi ñu wor ko buñu ne faratal nan luñu faratal ci yow amo sañ sañ diko sagane
waye dana am ñinga xamni dañuy wutal seen bop ngant ni dama febar duma mëna wor ah dedet farata bi teggeku wala wala nga indi yeneeni lay ba nga xamni yow da am lo bayyi ci wër wi kon kenn ku nekk bo baye farata ay duma yu metti mang lay xaar lool rek mo ci wax ji suñu borom ni faman shahida minkum sahra falyasum kep ku fekke wër wi nga deg ko muni na nga um kon liñu faratal ci yow li la teunk moy nga fekke ko boko fekkewul waccenal waye boko fekke te deg ni wër wi feñna suñu borom dafa ni falyasum na nga um kon amo sañ sañu deg ñu ni la wër wi feñna ngay tektale di xaar kenen wala nga nan ah man de damay xaar ba gannaaw suba kon lolu yaangi bayyi farata bi nga xamne faratal nañ ko ci yow suñu borom yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxni wa qiyamu laylihi tatawwan nafile yi ñuy def ci wëru koor ci guddigi lolu de yokute la pour kenn ku nekk ci ñun motax yalla mi ngi gërem di yëkëti martaba ñi nga xamni dañu tok ba xaja guddi ñu doga jox dem di julli di nafila ba sore sax ci guddigi suñu borom ni tatajafa junubuhum anil madaji ñom de ñongi jog bayyi sen lal yi ak teray bi lu muy neex neex jog nañu ci teray bobu ñu nekkon yad'una rabbuhum khawfan wa tama'an ñongé magal sen borom yaakar ko ak ragal ko ragal sen borom taxaw diko magal waye yaakar sen borom ba talal ay seni loxo diko ñaan wa min ma razaqnahum yunfiqun munite lima len wursagal nak den ci dimbalante ci sen bir di ci dimbalé jami yalla yalla may ñu fekk wër wi ci jam te yalla barkel suñu jébu alhamdullilah rabbil alamin ci hadithu salman munu yarantu bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay fatelem ci wëru saban ci jëm ci wëru koor munu waxu wa sahru sabr nañu xamni wër wi wëru muñ la ndax kat waxon nañu ci khutba bi wessu yalla ngi lem fukki jikko yu dajé ti doomu adama bokon na ci nga muñ bepp metit ak bepp jafé jafé bu dal ci sa kaw té yonent bi ni wa sabru lolou di muñ sawabuhu aljanna mom jeexitala mom way tabbi aljanna rek motax yalla wax ni wa sabirina ñi nga xamné ay muñ kat lañu fil basaa'i wa darra'i wa hina alba's nga xamni ci metit ak lor yépp dañ koy dékku waye téwul ñongé wor ulaika muninaka ñi alladhina sadaqu moy ñi deggu wa ulaika humul muttaqun ñom tabit ñoy ñi ragal yalla te yalla waxon na ni jeexitalu wéru kool la lakum ta taqun moy ngeen am ragal yalla yonente bin sahrun muwaasat wéru dimbalante la wéru joxante ñam la ñu ci ñaanal ñi nga xamne wéru koor ku nek juma ji ci waxtu ndogu ñepp dañuy indi seeni ndogu am ñeneen jaamu yalla yu ñew fi ci juma ji di fi ndogu loolu yenenbi sallallahu alayhi wasallam neena yalla dana leen jéggel seen bakkar waye yalla dana leen boole ci ñi nga xamne def leen di gorel ci wéru koor ba ben sahaba sax niko ya rasulullah ñun de suñu loxo jotul suñu gannaaw comme niko ñeneen ji di waxe yonente bi baamtuko niko donte kan ben tandarma nga jël jox ko nit mu doge koram wala ben guxu ndox nga tank ndox rek niko am wala nga jël soow mu mew nga jël ko rek niko am mu doge ko koram yonente bi neena da am yool gi nga xamne am nako ci bimu woré ci suba bu ngor te du wañi dara ci yoolam yonente bi sallallahu alaihi wasallam waxni wa huwa shahrun awwaluhu rahma wer wi nang njël ben bi mune yermane la kon fukki guddii yu jekk yi moy fukki fan yu jekk yi suñu borom def ci xol ay jaamam beutu yermane ndax kat buñu ne sobu nañu legi ci wer wi nga xey ak jafé jafé yi nga am mo xam am nga ndogu wala amoko mo xam tangay bi nga xam ni ñong ci nek ci mboye mi dafa wey continuer lepp nga andono ci di wor suñu borom subhanahu wa ta'ala mo lay xol beutu yermane mune wa awsatuhu maghfira mune fukki fan yi nek ci digg bi nan njeggal la yalla nak mi ngi tambali donte ngeen yeureum na la ba nga passé fukki fan yi nga dugg ci fukki fan yi nek ci digg bi yalla nak di jeggal ay jamm kenn ku ci lenk lo defon yalla jeggal lako
sun yonentibi sallallahu alayhi wasallam ni wa akhiruhu itqu minanna waye fukki fan yi mujjé nak mune yalla def ci gorel ay jaamam gorel len ci safara nga xamne legi ay nitu aljanna lañuy doon yalla ñu ci yalla boole sahaba bu ney wax abdullah alayhi salam dafa doon war ben kharitu sahabam ñukay wax muhammad ibn muslim muneko ya muhammad yow muhammad isumta bu fekkene umga falyasum samuka way ngal la way na sa deg deg wor wa basaruka ak say geut wa lisanuka ak sa lammi wa lahmuka wa damuka wa jilduka wa sa'ruka sa yapi yaram na wor sa deret na wor sa karaw na wor li yeb da fay am jeexital ci ñi nga xamne dañuy laaj ndax ki wor sañna pikiru ñu ne comme hadith genné ne di wax ni sa yapp yaram na wor sa deret na wor kon mag ñi bu jëk daaw ñu ci sax watu ngir bañ bala ñuy dag sen bop dañu daan xaar ba bisu korité ci lañ daan watu kon li yeb ay jangat la yi nga xamne war nañ ci delu wat di bayyi xel ni nit ki bu xasse ba wor ciiram yeb da fay wor sahaba bu ney wax jabir ibn abdullah radiyallahu anhuma yalna yalla gërem leen momit mu jaarat fi ke jaar muni iza sumta wa fakkani umga falyasum sam'uka way ngal way sa nopp na wor wa basruka say gët nañu wor wa lisanuka salamin na wor anil kadhib wal muharib ci wax lu dul deug ak tamit mo tindi kul haram ndax kat muni yonent bi sallallahu alayhi wasallam defo wax ni man lam yada'u qawla dhurr wal amala bi wajhla falaysa lillahi hajjatun an ya'ata ma'ahu wa sarabahu mune yenen tibi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni kep ku xey koor bayyi wo wax ju ñaaw bayyi wo jëf ju ñaaw yaangi melna ab jahil ki nga xamni jangulo dara ci sartu wor yenen tibi sallallahu alayhi wasallam neena yalla amul aajo ci bayyi lek bi nga bayyi lek ak bayyi naan bi nga bayyi naan ko lolu mi ngi woné ni nit ki dana xif ba ngon jot do kooram fekk amul koor ñu bayyi xel ni waxtu dogu koor waxtu ñaan la suñu borom jeexitalu koor gi mi ngi gëna feñ ci yow bo démé bay dog bo jëlé jël sa tandarma nga dal dé wax ni yalla man di yow ya tax ma wor ci sa ndigal la woré waye ci li nga ba wërsegal ci lay dogé sama koor ma ngi lay ñaan nga jéggal ma moy ñaan gi nga xamni gëna tuuti allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu fakhsir li ma qaddamtu ma akhartu nga dal dini bismillah wala nga ñaan sa aajo donte kané aajo adina la gis nañu nak légui théâtre kat yek mo xam télé yi mo xam radio yi bala ñuy am lu leen neex ñu indi ay sketch yi nga xamni da fay rélo rax ci dolli ñuy roy ben imam wala roy ben serigne ni wala ben borom kër ni dafa wor bu mu yag di juub boole ci ré bakkar bu reey la ci suñu borom subhanahu wa ta'ala mo xam ki koy sétane ndax waxon nañ la ni sa nopp dafa wara wor sa geut dafa wara wor kon yoy yeb jeexital la yoy wañi yolu koor yalla yalla defal lu jam inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsai wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun allahumma inna da'unaka fastajib lana du'a'ana faghfir allahumma lana dhunubana wa israfana fi amrina allahumma aghfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وتجاوز عن سيئاتنا وأتق رقابنا من النار يا أرحم الراحمين وأدخلنا الجنة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.